أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV. bu fekkente ne c'est la première fois ngay tombé ak suñu vidéo ñu ngi lay ñaan nga dooleel seen bi mooy nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partager vidéo ak say xarit ñoo xamante ne loolu lu ñuy partager fii intéressé na leen. canal bi nag ma fàttali dañ fiy faral di fi joxe ay leçon fu mu toll nii ñu ngi si fànnu charia jeexal nañ fànnu lugatul arabia mooy langue arabe. incha allah ñu ngi si fànnu charia bu ñu jeexalee fànn bi incha allah rabbi dinañ jël beneen fànnu ismel ni ilmul luga, ilmul arud, musnad al hadis, ilmul bayaan, yooyu yëpp incha allah rabbi ñu ko fi jàngale si seen bi. kon bu fekkente ne yow loolu intéressé na la ñu ngi lay ñaan nga dooleel seen bi mooy nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partager vidéo yi. tey nag ñu ngi leen indil mooy maa yaxrumu alal junubi mooy ku ànd ak janaaba lan lañ ko tere. loolu lañuy jàngale tey mooy ku ànd ak janaaba lan lañ ko tere. am na loo xamante dañ ko kaa tere du ko def. loolu lan la loolu lañ leen indil tey. moo tax qaala al axdari rahimahullahu borom téere bi ne faslun nag boo ko déggee mooy bàyyi na lu mu doon wax mu ngi jëm ci beneen wax. loolu mooy faslun bi maanaa lu mu doon wax pare na ci mu ngi daal di dugg ci beneen wax mooy faslun mooy day tëkkale diggante ñaari wax. mu ne laa yaxillu lil junubi duxulul masjidi wala qiraatul quraanil azim. mu ne laa yaxillu daganul lil junubi mooy ku ànd ak janaaba ku am janaaba daganul ci moom duxulul masjidi mooy tàbbi jàkk mooy dugg jàkk. nit ki bu ànd ak janaaba xaraam na ci moom te aaye nañ ko mu daldi dugg ci biir jàkk. mu ne ak lan mu ne wala qiraatul quraanil azim tere nañ ko tamit mu jàng alquran tamit tere nañ ko mu jàng ko du ko laal du ko jàng ki ànd ak janaaba. mu ne annal junub mamnuun min al duxulil masjidi ku ànd ak janaaba kooku tere nañ ko mu dugg jàkk walaw masjidi baytihi même bu dee moom ci biir këram dafa tabax ab jàkk. même bu nekkee jàkk ji ci biir këram la nekk doo foofu tere nañ ko mu dugg ci même jàkk ji bu nekkee këram ginnaaw mu ngi ànd ak janaaba du tàbbi jàkk même bu dee jàkk bu nekk ci biir këram. moo tax mu ne walaw masjidi baytihi tere nañ ko tamit wala qiraatul quraanil azim mooy du jàng alquran tamit du ko jàng bi maanaa bi xarakati lisaani li rajul aw imraatin du ko jàng ci gémmiñam wala mu téye ko wala mu laal ko loolu tere nañ ko suwaat nag mu nekk ku góor wala mu nekk ku jigéen ñoo bokk àtte bi. mu nekk ku góor wala mu nekk ku jigéen gannaaw rek mu ngi ànd ak janaaba foofu tere nañ ko mu daldi laal alquran karim mooy mu jàng ko wala mu laal ko wala mu daldi dugg ci jàkk wala juma loolu tere nañ ko. moo tax mu ne laa yaxillu daganul lil junubi mooy ku ànd ak janaaba ki fekk nag mu nekk góor wala mu nekk jigéen ku mu mun di nekk tere nañ ko duxulul masjidi mooy du dugg jàkk wala qiraatul quraanil azimi du jàng tamit tere nañ ko mu jàng alquraanil azim. lu dul nag am na loo xamante ne nag baal nañ ko tuuti. mu ne loolu moo tax mu ne illaa lu dul aaya lu mel ni aaya nag wala ñaari aaya loolu mun nañ ko kaa may mu daal di koy jàng te mu ànd ak janaaba wa naxwaha ak lu nuroog aaya lu mel ni ñaari aaya
loolu nag pour lan la loolu mu ngi koy jàng pour li taawuzin mooy pour muslu wa nahwi ak lu nuroog muslu lu mel ni mocc foofu nag may nañ ko mu daadi jàng alquran lu mel ni aaya wala ñaari aaya loolu may nañ ko mu jàng ko bu fekkente ne day muslu wala mu daadi mocc koo xamante ne dafa donn ci ay waajuram ab xam-xam boo xamante ne day mocc wala koo xamante ne dafa ñëw ci moom ab jiit fittu ko wala ab jaan daal di koy matt mu ñëw ci moom waaye moom nag dafa ànd ak janaaba te kooku mu daal di koy moccee alquranul karim te mu ànd ak janaaba loolu may nañ ko loolu dara nekku ci loolu may nañ ko wala saa moom mu ngi jàng may nañ ko bat léegi mu jàng benn aaya wala ñaari aaya pour mooy indi dalil mu wax fi benn aaya pour indi dalil waaw loolu tamit may nañ ko waaw may nañ ko aaya nag aaya bu tabalee mun na nekk ayatul kursi mun na kaa jàng wala lu mel ni ixlaas wala muazatayn lu mel ni qul a'uuzu bi rabbil falaq wala qul a'uuzu bi rabbin naas loolu may nañ ko mu jàng ko kon ku ànd ak janaaba tere nañ ko du dugg jàkk du jàng alquran su dul ñaari aaya benn aaya wala ñaari aaya loolu may nañ ko mu jàng ko pour lan bu fekkente muslu wala mu fekk ku mel ni kuy mocc wala mooy indi dalil lu mel noonu loolu daal may nañ ko mu jàng ñaari aaya wala benn aaya wala ñetti aaya moo tax mu ne illaa aayatan lu dul benn aaya wa nahwaha ak lu nuroog benn aaya loolu may nañ ko mu jàng ko loolu pour lan li taawuzin bu fekkente ne day muslu mun naa jàng benn aaya wala ñaari aaya wala ñetti aaya loolu mun na kaa jàng te mu ànd ak janaaba wa nahwi ak lu nuroog muslu lu mel ni kuy mocc wala ku indi dalil loolu tamit mun naa jàng ñaari aaya wala benn aaya loolu may nañ ko ya léegi wax ji foofu la yam ba léegi mu ne istimaalu ruxsatun li ghayril usri mu ne léegi walaa yajuuzu mu ne daganul liman laa yaqdiru ala al maa'i mooy koo xamante ne ñemewul laal ndox mi ñemewul laal ndox mu sedd an yaatiya mu daal di dikkal zawjatahu mooy soxnaam xataa yu idda lu dul mu daal di préparé al alata mooy jumtukaay lu mu bëgg wax fii mooy koo xamante ne dafa ragal bu laalee ndox mu sedd bi mun na kaa dolli feebar wala ab docteur moo ne ko yow boo laalee ndox mu sedd bi baaxul ci sa yaram dangay feebar ak lu mel noonu léegi mu ragal ndox mu sedd bi kooku tere nañ ko mu daadi ànd ak soxnaam lu dul mu préparé akab al alatu mooy akab jumtukaay ne mun na nekk ab gaz wala fourne boyal fourne wala chauffage waaw nga tàngal ndox mi ba mu tàng nga xam ne bu paree ànd ak soxnaam dina am lu mu sangoo dina ñemee ndox mu tàng bi mu daal di sangu janaaba lu dul loolu kon bu fekkente ne kii dañ kaa tere laal ndox mu sedd wala moom ñemewul laal ndox mu sedd bu ko laalee feebar bi da yokk wala da ko indil feebar kooku tere nañ ko mu daal di ànd ak soxnaam lu dul mu préparé ak ab jumtukaay lu mel ni gaz wala chauffage wala fourne ak mu daal di boyal fourne mu am loo xamante ne dina am daal loo xamante ne dina tàngalee ndox mu sedd mi pour bu paree ànd ak soxnaam mu am lu mu sangoo janaaba lu dul mu préparé ak ab jumtukaay kon bu ko amul kon du ànd ak soxna si lu dul nag bu fa fekkente ne bu àndut ak soxnaam day am problème mun na kaa indil problème day am problème wala soxna si am problème foofu sharia diine islaam may na ko mu ànd ak soxnaam bu pareem waxtu julli bu jotee mu daal di tiim ñoom ñaar ñëpp ñu daal di tiim daal di julli
ba bu ñu am ndox insha allah rabbi ñu daal di sangu. kon mu ne wala yajuuzu mooy daganul liman laa yaqdir mooy ku ragal ku attanul alal maa il barid mooy ku ragal ndox mu sedd ku attanul laal ndox mu sedd daganul si moom an yaatiya mooy mu dikkal mu ànd ak zawjatahu soxnaam daganul si moom mu ànd ak soxnaam xataa yu iddal alata lu dul mu préparé ak ab jumtukaay mu ut ak ab gaz wala ak ab chauffage loo xamante ne dina mën a tàngalee ndox mu sedd mi loolu daal lu dul mu préparé ko bu ko préparé nag mun na ànd ak soxnaam bu pare mu daal di sangu mais bu fekkente ne préparé ko loolu du ko daal di def lu dul nag illa an yaxtalima lu dul mu daal di gént fekkente ne moom dafa gént nag moom dafa ragal ndox mu sedd mi waaye yàlla def na moom da doon nelaw waaye mu daal di gént muy ànd ak soxna mu gént ma ñuy génn si moom foofu defa la shay alayhi foofu dara waru ko si foofu day daal di tiim waaw day daal di tiim daal di julli moo tax mu ne illa an yaxtalima fala shay alayhi yaani anna man laa yaqdiru ala massi almaa albaarid wala yajidu aalatan yusxinu biha almaa albaarid laa yubaahu lahu an yataa zawjatahu kama arrafa illa an yaxtalim fa lahu an yataa xiina idin mu ne koo xamante ne ñemewul laal ndox mu sedd te tamit amul lu mu préparé mooy jumtukaay bu mu préparé lu mel ni gaz loo xamante ne dina mun a tàngal ndox mi te ragal na laal ndox mu sedd mi kooku daganul si moom mu daal di ànd ak soxnaam comme nuñ ko waxee lu dul nag koo xamante ne moom dafa gént fekkee nag moom dafa gént foofu falahu an yadaa xiina izin fekkee nag dafa gént foofu mun naa ànd ak soxnaam parce que man yu génn si moom parce que moom man yu génn si moom ba pare am na janaaba ba pare kon mun naa ànd ak soxnaam foofu fala shay alay dara waru ko si li annahu bi janabatil ihtilaam parce que moom bu mu géntee boobu la janaab bu njëkk bi dal si moom kon na dem bu fekkente ne bëgg na ànd ak soxnaam na dem ànd ak soxnaam bu pare intaqala lil tayammum min al akbari bu paree nag mu daal di dem jàpp daal di bi maana daal di tiim waaw bu paree bu waxtu julli bu jotee mu daal di tiim daal di julli loolu la bëgg wax foofu kon wax ji foofu la yam kon xam naa fii lañ koy yamale tey haza wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu